maam jaara diw xam nga ko loolu mooy la bu ma ko xamee nag maam jaara diw xam nga ko moom nu may def ba jot ci moom ma ne ko yéen daal da ngeen a jàpp ne maam jaara yi moom dañ leen di teg nii rek soo bëggee am maam jaara ñëw rek daal ci jot message loolu demewut noonu ndax lii nga gis rek àndandoo gi xamante bi fi mu ne bërki démb dama leen di xool bi ñu door a ñëw ma toog na la sama buntu bureau di seetaan gis retrouvaille nostalgique bi am ci ñoom mooy dañuy jekki-jekki nga seen am maam jaara seen kenn rek daw yuuxu song ko nga xam ne xel mi day dem ci biñ bokkee na ci daara ji néeg bañ bokkoon nekk ak lal bañ doon tëdd ak lañ doon def ca bureau yaag waañ wañ doon dem ak waaw ba ñu kenn sax danaan morom ji maag yow bi ñu Ablaye joxum ba jàppee bi sàngam nangam yooyu ay souvenir la yoo xam ne day neex ci ñoom non c'est ça dafay neex ci ñoom moo tax buñ séenantee daw kottante fàttaliku yu weesu ba noppi amuñu kumpa ci seen biir xam nga sëñ xabbaan mi ak sëñ Jili Mbay wax naa ko dinaa moom lay tëje gis nga ñoom li ma gëm man laa wax de mooy wóor na ma ne ëllëg yow mal xiyaam bu soxna jaar di tibb ndabi ay maam jaaraam ñoom ñoo koy sedd waaw loolu jort naa ko waaw lu ma jort la loolu jort naa ko ndax ñoom li leen boole ci liggéey bi kenn xamul lu mu doon du luñ préparé de non déedéet parce que fi mu ne seenu tur lëkkaloo na xale yi ba faw sëñ Jili Mbay sëñ Xabbaan Mbàkke sëñ Jili Mbay sëñ Xabbaan Mbàkke sëñ Jili Mbay sëñ Xabbaan Mbàkke c'est fini donc loolu mbir la moo xam ne dootu dak tayit sëñ Moussa Bassirou mi nga xam ne moom cunwaar gi gisoon na jaara di terale ñim gërëm ci loxoom lay nekk moom dana xam ñaar ñi ndax wuutu nañ ko ci njaboot bu baax a baax noppal nañ it daaray maam jaara maanaam ñi jàngal xale yi ñii dalal nañ seen xel ndax ñi jàngal xale yaa ngi ci biir daara xale yi bu ñu génnoon ñoom képp am ñu leen di xam nga groupe bi ñu créé sëñ Soin groupe WhatsApp léegi da ngay daal di xam ne léegi benn waay bu mel ne Ablaye joxum ko bu bëggoon a dugg ci ba biir maam jaare yi rek ci groupe bi fi saase sa xel dinaan léegi groupe boobu Jili Mbaye nga ca lépp lu ma wax dana ko dégg sëñ Xabbaana nga ca su fekkente ne bi ku sàmba booy nga da ngay dëpp kenn yaay rocc sa bopp kenn du la rocc waaye bu dee xale yi ñoom kot ku ne mën naa dugg am ruur mën naa am léegi ruur moomu nag ñi ko bloqué bu mënta am mooy ñaar ñi na seenu kurus woowu ñi ne ci bopp bi mooy ñaar ñi donc ñoom ñooy locomotive train bi ñooy dox gone yi ànd ak ñoom loolu nag daara maam jaara mi ngi leen ci njukkal loolu lu nu waxtaane la di ko tàmbalee ci sëñ boo jaxate ba ci suuf ñu ngi leen ciy jukkal ndax nun lañ ci nekkal ndax nun maam jaara yi dañoo am fierté ñu doon sunuy maam jaara ci lépp nag dina damay wax ne nun kenn mënuñoo jaay dara ndax wax naa ko kenn kilifa dama ko ne daal sunuy maam jaara moom kaay ma wax la ma ne ko waaw amuñu lu ñuy xool feneen waaw ñun ñiñ am mën nañ leen a tiitaroo du càggee ni ak koo mën a doon yoral àddina ak li ci biiram nga ñëw jàpp ne bëgg nga ci rek da nga ci jot am nañu ku ma sonaloon temps yee ci maam jaar ma ne ko sëñ bi mu naa ma ne ko defal ndànk dalal ñun yoruñu marchandise yu ñuy jaay yoo xam ne dañ koy taxaw fii di ko exposé nga ñëw rek jàpp ne am maam jaara moom da ngaa war a ñëw rek joxe can salaamaaleykum ñu jàpp ci sa loxo jox la nga wommat yóbbu non quand même yoruñu ay kii yoruñu xam leen li ñu yor cherté lu cher li ñu yor leen di xam déedéet non warta yomb maam jaare mi nga xam ne sëñ bi alxuraan a ngi ci dënn bi diine ngi ci moom yow nga jàpp ne da ngay jóge fële rek indi sa 100.000 wala sa 200.000 ñu jox la maam jaare nga jàpp boo mot yóbbu mënut a demee noonu mënut a yomb ñun dañuy lànk ñun luñ ci yëg dañuy lànk du ma tudd tur mais am na ci ñoo xam ne sonn nañ am na ci koo xam ne wax naa ko biig mi ngi ci xale yi ma ne ko nag yaa ngi ma ne ko génnal réseaux sociaux yi yaa ngi ñuy indil fitna ndax ku ne ngi ni woo te nit day fexe ba am sa numéro woo la téléphone nag maam jaara diw xam nga ko loolu mooy la bu ma ko xamee nag maam jaara diw xam nga ko moom nu may def ba jot ci moom ma ne ko yéen daal da ngeen a jàpp ne maam jaara yi moom dañ leen di teg nii rek soo bëggee am maam jaara ñëw rek daal ci jot message loolu demewut noonu donc kon ci gàttal
lu am solo la ñu gën a góorgóorlu ngeen gën a góorgóorlu surtout ngeen gën a góorgóorlu gën a xam ñi ngeen doon gën a xam poids bi ngeen di peser fexe ba li ngeen déglu ma tuuti li ngeen